Mbokki julit yi gannaaw bu ñu santé yalla julli sel mo ci ab yonentam ñi ngi leen di denk suñu bop ragal yalla té muy sax ci ndigal bayyi téré gannaaw lolu borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi ñuy wax ci alquranul karim ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون يا نبي صلى الله عليه وسلم وحكي حديث بوخان من صحيح مسلم يبتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغوا في النار الصبغة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا رب bokk julit yi borom bi subhanahu wa ta'ala ci laye joju lim ñu wax moy ne nit ña nga xane sagan nañ ba ëlëk seen kër di sawara ñoo ñi nga xane dañoo sagan di ay togn kat di ay bokale kat neena ñooñu day buñ leen joxoon buñu amoon suuf ak li ci kaw suuf lepp ak li ci biir suuf ak leneen lu tol noon suñ ko amoon ñu na leen jotoo leen ko seen bopp ci sawara neena kon day danañ ko joto seen bop ci sawara ngir rek metti way bu met sawara metti motax lañu waxon ci aljana ne top yalla mo fay duggal nit moy sabab sa donte du ak njegam lola tam lañuy wax ci sawara moy yalla mo fay duggal nit moy sabab sa donte nak ben sa ben simila ci sawara kep lola ken duko mandaxé nit ku don moy yalla diru ba aduna soso ba bamuy tukki lola du ak fayam ben minute ci sawara ëpp na fayu lool waye nak moy gogou moy sababu bas duggu fa motax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadith bo xane ni bu wer la mi ngi ci sahih muslim
mune bu alakhirah dañuy indi ki eppon xewal ci aduna ki eppon xewal ci aduna yukta bi an'ami ahli ad-dunya min ahli an-nar ki eppon xewal ci aduna ca bañu démé fé mu bok ca wa sawara nga xane fi ci aduna mom mo fi eppon xewal kel epp ko fi xewal waye nak sagat na ba dem sawara néna koku dañ ko andi yawm al-qiyam néna fa yusbahu fi an-nar sabgha bu ko defé ñu nako ciap ci sawara rek da koy seppi dañ ko nan ciap ci sawara rek da koy seppi néna buñ ko né ciap ci sawara da koy seppi da koy laaj nako yabna adam hal ra'aita khayran qat ndax mas nga gis aw yu ndax mas nga gis lu neex ndax mas nga gis jam hal marra bika na'imun qat ndax ak xewal mas na jaar ci yow lolu lañ koy laaj gannaaw bañ ko ne ciap ci sawara rek daal koy seppi ñu laaj ko lolu lan la ton fa yaqulu la musuma gis jam musuma gis aw yu musuma gis ak xewal ba nga ma sakke ba tay musuma ko gis mana ciap giñ ko ne ciap ci sawara rek daal koy seppi fatte lo nako lepp lo kanani xewal la lepp lo xamni jam la aw yu la wo xamni mas na ca jaar kon lolu day wonane sawara lu metti metti la yal nañ ko yal nañ ci yalla musal waye ka nga xamni moy safan batam kat buñ ko ne dugale ci aljana buñ ko dugale ci aljana similak sa genné ko won buñ ko né ndax mas nga jaar fo ci metti ndax mas nga jaar ci wonso bu boba lamuy tontu moy ni musuma ci jaar muko mana lu ci nek day fatelo ka ci duggu lamu massa jaar ka nga xane dafa duggu aljana ci ay jafeñ jafeñ la doon jaar ci ay jafeñ jafeñ lay la doon jaar ndax yaronte bi wax nako sallallahu alaihi wasallam ne yoonu aljana ay jafeñ jafeñ rek mo fa ne yoonu sawara nak ay banex do nga fa nek waye ki jafeñ jafeñ yom yoy bu ci nek te di jankonté ak mom ba duggu aljana faté na lu doon jafeñ jafeñ waye ki etam banex yi mu nek bu ci nekké tok bakanam ba duggu sawara banex bu massa jaar dana ko faté kon ñu and ak alquranul karim tari mu net li ñu ay mbir ci wa sawara ba ca jëk moy bobu ma tambalé moy wa sawara dal buñu duggé sawara dañuy mebet jot seen bop ci alal juñ mëna am jot seen bop ci seen njabot buñ leen lajoon alal juñ massa am wala ñu jox leen alali aduna jëpp sax dañ ko joto buñ ne leen joto leen ko ñu joto ko niki nonu seeni njabot buñ ne leen joto leen ko ñu joto ko aduna ak li ci biiram buñ ne leen won joto leen ko ñu joto ko waye nak loola day meunatu la nek jotu fofu amul jotu ken mënu fa jot sa bop borom bi subhanahu wa ta'ala neena yawaddul mujrimu yawaddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawma idhim bi bani neena aji tonji taro yawma alqiyama dana beug joto bopam ci sawara bi bani ay doma yalla samay doma gi ni jugal len sawara jeulal nga dugal len sawara ci sarah ma man nga genné ma law yaftadi min adhabi yawma idhim bi bani wa sahibatihi yalla sama soxna gi ni dugal ko sawara ci man nga genné ma
wa sahibatihi wa akhi ki sama mbokk la ño bokk nday ak baye wala ño bokk nangam dugal ko sawara ci gennema wa fasilatihi allati tuwi ñima bokkalon giir ñi ngi ni ñom ñep jël leen yalla nga dugal leen sawara ci tinma ngir yalla gennem waye lola du ko fa genné lola du ko fa genné ndax borom bi subhanahu wa ta'ala waye yemul fofa sax waye dafa ne ko waman fil ardi jami'an jeulal doomu adama yep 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 nga dugal len sawara ci sarah ma man nga genema waman fil ardi jami'an thumma yunji waye yalla lam to tonte dafa ne ko kala dedet lolou ngay wax du am innaha laza sawara wi mo tuddu laza sawara wu tang yer la nazaatu lishawa day foddi deru bop nazaatu lishawa tad'u man adbara wa tawalla ci kep ko xane ni da nga du moy won wote yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ci aduna sawara wi ming lay wo da nga dug ci mom wa jamaa fa awa kep ko xane ni da nga dajale won alal diko denc difo ko ci fang ko wara def ñooñu la sawaray xaar borom bi subhanahu wa ta'ala melna day tontu ñooñu ko ki wax loolu mune len wala wanna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an ni ci togn bu ñu amone li ci suuf lepp wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il adhab yawm al qiyamah mom lañ ubbe won kon itam danañ ko joto seen bop ngir mucc ci mbugalum sawara waye du len ci muccal ca buñ ko joxe won itam li yaftadu bihi min adhab yawm al qiyamah bu baba tam ma tuqbil minhum yalla neena duma ko nangu buñ ko amone itam joxe ko duma ko nangu ma tuqbil minhum wa lahum adhabun alim delu wax ne innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ñi nga xane dañu weddi yalla ñu deewale ak kefer buñ ko deewale wul mom buñ ko tuube yalla bal len wa matu wa hum kuffar waye dañu deewale ak kefer falan yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dhahaba neena kenn ci ñom duñu nangu ci mom mu joxe lu tolne souf ci wurus bu ko yoron itam diko joxe ngir jot bopam duñ ko nangul falan yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala iftada bi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin delu waxat ne walladina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad neena ñi nga xamne dañ leena wo fi ci aduna yalla wote wotem bi ne ajibu da'i allah wuyu len wote bi yalla bi ya ayyuha alladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum na ngeen wuy ci yalla bu fekenteene da leena wo neena ñi nga xamne wuyu wuñ walladhina lam yastajibu lahu ñi nga xamne wuyu wuñ yalla bim leen wowe law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu buñu amone li ci suuf lepp ak lu tolne mom kon itam danañ ko joto ca buñ ko joto tam duñ leen ko nangul ñoñu neena am nañ hisab dañ leen regle gu metti yowmal qiyam ci seen tapuway seen keur ëlëk moy sawara ci sawara nak keur gu banangi nonu ha kum nek sa keur moy ne am nga keur gu ñang am nga keur gu doy war motax yonnentibi sallallahu alaihi wasallam ci manam laye yoyu mu wax ci hadith bo xamne ni hadith qudsi la
ñew ci sahihayn yonent bi neena yaqulu allah tabaaraka wa ta'ala li ahwani ahli an-nar 'adaban yalla day wax ki nga xane mo gëna tout mbugal ci sawara yalla dana xatabante ak mom ñu deglu limi xatabante ak mom lan la dafa nan ko law kanat laka dunya wa ma fiha akunta muftadiyan biha ndax bo amone aduna ak li ci biram ndax tay ji da nga nangou dang ko nango joxe sa bop ngir genn sa wara akunta muftadiyan biha summa yaqulu na'am wallahi suma amone lu tolne aduna ak li ci biram tay ca nga nangul mako ma joté ko sama bop ma joté ko sama bop fa yaqul yalla tontu ko ne qad aradtu minka ahwana min hadha yow day sakko won na ci yow lu gëna tut lolu fop lu gëna tut aduna ak li ci biram lama sakko won ci yow lu tuta tut la won qad aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi adama ba nga nekké aduna ba nga nekké ci ndigal sun mam adama dama ne len won dama len fa lajone ab laj alastu bi rabbikum ndax duma sen borom yen ñepp ngeen tontu won ngeen tontu won ne qalu bala akay yaay sunu borom lola di ab pacte bo xane ni da ngeen ko signé won ak man ngeen dik aduna nak melne pacte bobé da ngeen ko fatte la ngeen signé won ak man da ngeen ko fatte ca man de lama signé won ak yeen lu yomb la mo gëna woyaf fop tay li ngay wax ne buma amone aduna ak li ci biram joto ko sama bop lan la signé won ak yow lan la sakku won ci yow ba nga nekké aduna ñaari mbir rek benn mbir la sakku won allah tushrik allah tushrik dama ne la won bul ma bokale ken ma la bind bi ma lay bind ken fekkew ma la wërsegal sa wërse ken duggu ci ma la defal lepp lima sakku won ci yow moy bul ma bokale ken rek wala udkhila wa allah udkhilaka annar bo defé lolo rek duma la duggal sawara nga bañ ba dik fi nak tay nga dan suma amone aduna ak li ci biram dana ko jotay sama bop dedet fi jotu amu fi ñaari keur yi ku ci duggu da nga xamne top yalla rek mo mata def bo duggé aljana waye da nga xamne tam nit ki bu duggé sawara dana xamne moy yalla rek mo mata bayyi kon mbok yi mbir yaangi nonu aljana ak sawara kenn mënta waxtane kenn ci ñom ba jéxal ko waye nak ñom rek ñoy waxtaan wi de ndax nun lool rek ñoo ñu fi andi set nu ñuy démé aljana fexé ba moy baña dem sawara li Muaz ibn Jabal Hudhayfa ibn al-Yaman astaghfirullah lam waxon neena nit ñi buñu dikke ci yonent bi dañ koy laaj nu ñuy defé aljana nu ñuy def lu am lu baax ak nu ko man mal dama koy laaj sawara dama koy laaj musiba yi ak xibar mako ba ma man ko moytu kon nak xam ñaar yépp amna solo yalla nañu yalla defal ak deg ak top aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum li sa'ir al-mas alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala mbokk julit yi gannaaw sant yalla julli selma ci yonentam ñu del ci ci benen tombe bo xamne ni bok na ca wa sawara reccu gu ñu reccu taxna yatamannawnal maut dañuy mebet
di xémem dé dé rek lañ bëgg ah xam nga fi ci aduna kenn bëggu ta dé waye ñom ci sawar buñu sañon rek dañuy dé mbir yi jeex borom bi subhanahu wa ta'ala mana day buñu sañon dañuy dé wala bok budé mënta am itam yalla wayfal leen bugal mi touti donte sax da leen di may ben fan rek bo xane di dañ koy jël repos ñom lolu lañ newon geej waye borom bi subhanahu wa ta'ala neena innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun ton kat yi ci mbugalum jahannam lañuy sax duñ fa joge la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun mbugal momu ken duko dalal ken duko dalal amul ak dal mukk day gëna metti rek waye du gëna woyof wama zalamnahum walakin kanu humuz zalimin neena ñooñu toñu ñu leen de ño toñ seen bop ño toñ seen bop ña ngay wote wana daw ya maliku liqdi alayna rabbuk ña ngay wo malik nak ñay wattu sawara moy seen chef mom xam nañ turam alquran moko wax leg leg dang ngeen gis ñu naan nak ñay wattu aljana seen chef moy ridwan la yow lolu amul lenn lu ci wër keku turam saxul fenn ci sunna saxul ci alquran waye ki nga xamne mom nak mo jité wa sawara koku mom malik la tuddu mom wanadaw ya maliku liqdi alayna rabbuk waxal malik waxal sa borom nañu jekli ñu dé liqdi alayna rabbuk waye malik lum leen donto qala innakum makithun yen kay fi rek ngeen di sax du ngeen dé mukk wa fi ngeen di dé du ngeen fi jog mukk ci benen barab borom bi subhanahu wa ta'ala di wax wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam ad'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab yalla neena ñi nek sawara dañuy wo ñinga xane ñoy wattu sawara li khazanati jahannam ne len ud'u rabbakum ñaanal len ñu sunu borom yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab mu may woyofal mbugal mi ben fan lañ ko ñaan mu woyofal ko yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab lañ leen lañ tontu qalu awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinat waaw seeni yonent dañ leena andilul won ay firnde yu wër wax leen ne dund gi ngeen di dund amna dund gu ne ci kanamam go xane ni du jeex ci dund goge ben muy dund taxé wala dund taxé di ay yonent dañu ñewul won ci yeen andil leen ay firnde qalu bala ñu ne aha kay andi nañ ay firnde kay ah ñu dontu wat leen ñom itam qalu fadu kon nak konti leen di ñaan li ngeen di ñaan waye wama du'a kafirina illa fi dalal seen ñaan gi kenn duko nangu yalla duko nangu de ci benen borom bi subhanahu wa ta'ala waxne innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya kep ko xane ni da nga dikke sa borom di aji togn da nga dugg sawara ke bu fa dugg nit ki bu fa dugge la yamutu fiha wa la yahya du fa dundu waye du fa detam dundu gamuy dundu nekul dundu go xane ni manes nako tudde ak dundu ndax deexu gën waye du fa detam nak ndax bu deewon mu wayaf kya rabba ci sahihayni hadith bu wer yanante bi sallallahu alayhi wa sallam waxne bu yawmal qiyamah ba nit ñi ñay téré aljana téré aljana ñay téré sawara yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah neena dana ñu andi
khalidina fiha ma damati samawati wal ard wa kon li lenn la ci situation ba nga xane wa sawara danañ ko dundu ëlëk wax ko ni pour nit ñi xam ko amna solo ndax ku xam li nga reccu bala reccu wess nga reccu bala reccu wess yalla ñu yalla defal ak deg ak top اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله